Alpha Mongol Jean Paul Dalmeida alias Fallou Mongol boy Fallou Mongol yow la waxal Fallou Mongol kay Mongol Fallou Mongol na ko yàlla yërëm ba pare tamit yàlla xare ko àjjana moom mii di Jean Paul Dalméda léegi di tey jii rek lan doon ko jébbal li nga xamante ne si ne nag moom moo di boroomam Jean Paul Dalméda nag mu nekk acteur boo xam si nag siiw na trop presque nag série yu ci bëree bëri daa joué na ci mu joué nag histoire yu ci bëree bëri Jean Paul Dalméda nag tey jii lan doon ko jébbal boroomam ay xaritam ak i àndandoom ñoom ñëpp nag teewoon na fi nga xamante ne si ne fa la ko jullee pour rek mën koo jébbal li nga xam moo di boroomam mais neen koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm ba pare nag xari ko àjjana moom Jean Paul Dalméda